Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor nangul leen ko. Man la seen mbokk Oustaz Alioune Bara Sy toogoon fii ak yéen pour bëgg a def ay leeral ci daara bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a jëmmal fële ci dëkk bi ñuy tuddee Ndamlo nekk ci département de Thiès. daara ji moom daara la tudd du génn day mën a jàng français mën a jàng arabe la même chose. léegi moom day fekk mu xam français fekk mu xam arabe su ko defee léegi moom mooy tànn après fan la jëm. démb xalaat nañu bu yàgg ne dañu war a jëmmal ci boor boobee daara ndax diggante boobu ñu nekk am na ay daara gaa mais dafa soranteeg dëkk bi da ngay gis ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi ko wër dañuy jël seeni doom di leen yóbbu feneen pour ñu mokkalee fa alxuraan. ñun nag ñu gis ne mu doon suñu ambition bu yàgg donte ay jàngalekat lañ ci dëkk bi mais suñu ambition la woon ñu daal di jëmmal foofu li nga xam ni moom mooy daara ju mel nii. amagul nag dara liñ ko tàmbalee woon mooy li ñuy tuddee ay collecte. kon actuellement fi ñu toll moom mooy mbokk jullit ñi jàppale nañu ba jënd nañu place bi ba la des birig nañu ci pour xaar leneen li koy mottali pour ñu mën koo taxawal. ñun de bu ñu sañoon 2022 bi dañ ko génn waaye jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam bu ñu sañoon loolu day am ci 2022 bi mais bëgg nañ au plus tard insha allahu taala 2023 ñu taxawal loolu kemook la ñu am ci ay financement ñu daal di taxawal loolu parce que dama ne institut la dafa ëmb daara ëmb franco arabe nga xam ne élève bi su mokkalee alxuraan ba noppi day jàng français jàng arabe ci même institut bi. loolu nag projet bu mag la boo xamante ni mënuñu koo jëmmal ci benn année. mën na nekk nag parce que jaamu yàlla yi ñu ngi ci kaw suuf te lu baax rek la ñu bëgg waaye loolu mën na yéex mën naa bañ a yéex mais daal li ñu mën a teg sa loxo Cheikh Ismaïl mooy lépp loo xam ni am nañ ko rek ci daara ji actuellement muy ñaari classe muy ñetti classe dinañ ko tàmbalee ba àgg fa ñu bëgg a jëm insha allah. waaw état moom actuellement nii li nga xam ne moom lañ xalaat ak moom mooy bu fekkee ni yàlla dogal na ñu taxawal lii parce que école franco arabe pour nga taxawal ko faaw état dugal ci loxo loolu nag amagul parce que actuellement nii ñi ngi ci suuf si rek lañ amagum bon móol nañu mais amaguñu ay classe pour mën a jëmmal loolu. beneen bi joxu ko demuñu ci ñoom pour ñu jàppale ñu moo tax jàpp ci. lépp loo xamante ni daal am nañ ko actuellement nii jaamu yàlla yi nekk Sénégal la yu baax ak yu nekk bitim réew. waaw demal suñu bopp moom bu ñu soñoon moom lañ bëgg waaye mën ta nekk parce que état boo nekkee ci réew bëgg a liggéey ak moom. bëgg a jëmmal loo xam ne dafa jëm ba da nga bëgg say élèves ëllëg dem université faaw nga lënkaloo ak état waaw bañu ñu liggéey ak ñoom. waaw ONG yi moom vraiment demaguma ci ñoom lu dul rek yenn ci ay ONG yoo xam ni envoyé nañu leen suñu ndimbal pour ñu tabaxal ñu. lu ci mel ni jàkka wala lu ci mel ni ay classe waaw loolu mu am na ONG yoo xam ne jot nañ dem ci ñoom. waaw jullit ñi moom buñ nee daara ne jullit kon jullit mënta dem sans daara parce que daara mooy mën a génne ki ñuy tuddee jullit dëgg ndax képp koo gis mu tekki ci réew mi buñ nee tekki waxuñu xaalis dong parce que tekki mooy lépp loo xam ne yàlla defal na la ko muy tawfiq da ngay jaar ci daara tawfiq la boo xam ne yàlla bu ko defee ci nit defal na ko lépp ci àdduna. ñi ngi woo jullit ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ñi nekk Sénégal ñi nekk bitim réew fépp fu waay mën a nekk ñi ngi sàkku ci yow ci daara ji nga xam ne moom lañ bëgg a jëmmal ci Ndamlo nga dugal ci sa loxo
ndax liggéey la boo xam ni liggéeyu lislaam la, du liggéey Aliou Sy, du liggéey keneen, mais liggéeyu islam la. te lépp lu ci nit def yàlla subhanahu wa taala dina ko fay fii, fay ko fële insha allahu taala. waaw ku bëgg a def ci daara ji moom am na ay numéro, mooy 77 544 00 85, boobu mooy numéro Orange Money, mooy numéro Wave, wala 76 585 11 39, boobu aussi am na Wave. kàddu yi may tëjee mooy di la sant, di la gërëm ci interview bi ma def ak yow, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nangul képp koo xam ni dugal na loxoom ci daara ji, yàlla defaat keneen koo xam ni aussi dugalagoo ci sa loxo, yàlla def nga dugal ci sa loxo insha allahu taala, ndax lépp liggéey lislaam la. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.